naka mu ñu waroon ñu bàyyi ñu xëy
yow nit ñi nay taay sama bu leen topp les c'est ça filmé naa lépp soo paree nga ñëw ma envoyé la ko. dégg lu ñuy wax mooy dañoo am lu ñu métti parce que suñ kër yi mënul daa suñ yaay yi génn suñ duus suñ lépp yàqu suñ yaay amuñu sax fuñ dugg duus fuñ dugg amuñu ko suñ kër ñëpp génn nañ ñun koñ yi ñoo ne si kër yi koñ bi yàqu ñu toppaloo ñu ay canal yoo xam dara baaxu si nee nañ li du compétence yi mais dëgg la du compétence am du compétence am mais na def ni état bi donc kii machine forage bi nekk suñ koñ mooy bu yor na bi ñu wax ko taal ko depuis kañ avant nawet ba tey ñu koy topp nangu ko taal ay sapeur pompier lañ kar léegi suñ koñ fii léegi lañ leen kar suñ koñ ni leen doo leen génn koñ bi tan ndox mi jox fi téléphone man une heure de temps sapeur pompier ni ñu maire bi moo ni buñ laa seen koñ nañ dem ci kaw ñoom dinañ gérer koñ bi pour lan Bara Gaye moom maire bi Bara Gaye suñ koñ lay tëjee campagne am chaque année mais loolu dafay jeex loolu mooy nday jeex tali bi suñ ndox mi jeexee dañuy xolli lëfal nday tali bi yëpp tali bi dañuy xolli tali bi yëpp lañuy xolli ñun ñoo ñëw ci maire ñoo nañ ci maire bi tojuñu feet jëluñu kayit yàquñu kayit parce que xam ne li fi nekk ñun ñoo ko moom Bara Gaye su wàccee de dem yoonam bàyyi ko fi duñ koy yàq mais bépp mbalit bu nekkoon koñ ba lépp lañ jël sotti ko ci biir maire bi tax ko ndoxu tali bi sotti ko ci te lii lancement lii maam dafuñu dara de dañoo ñëw pour yëglu si billaay wallaay réaction boo amul mais lii du compétence maire lii état moo ko war a def du compétence maire état moo ko war a def lan laa la wax léegi lan laa la mujjee wax léegi mais am na loo xamante ni ah ne ko am na loo xamante ni maire bi mënal nañu ko am na yoo xam ne disposition bi la war a jël. looloo tax ngeen ñu sàcc même président ci jël avant que je termine enlevez d'abord le barrage. Il y a des autres citoyens qui vont partir de par que ça enlevez d'abord enlevez après vous il y a pas de problème faites ça enlevez d'abord pas de problème moi j'ai dit eh boy
sonn mais ñun dañu sonn chaque fois ñu ngi. dama ne la bëgg a dee semaine ñu ngi ci kaw la semaine yu yàlla ci ay doomu aadama rek ñoo nekk ci ndox. lan du compétence su maire xam nga Ismaïla dafa am loo xam te ni dafa xew ñun chaque fois dañu nekk suñ koñ di inondé amuñu fu ñu fanaan amuñu fu ñu nelaw yaa ngi dégg depuis des semaines et des semaines on est laissé en rade kenn dimbali wuñu ñu ngi toog di ñu seetaan ah monsieur le maire tardivement la fa ñëw jox fa benn moto pompe yaa ngi dégg ak 50 000 francs boobu fekk na koñ bi collecté na 3 millions de francs CFA yaa ngi dégg depuis que muy taw amuñu benn ndimbal amuñu benn autorité boo xam te ni gestu nañu te chaque fois ñoom ñi ngi ñëw foofu saa yu ñu soxlaa ñu ngi génn ah tous les jours ñu ngi génn ñu ngi sonn ñu ngi kii mais Bara Gaye defu fi dara rien du tout defu ko fi man maa ko wax. yaa ngi dégg ñëpp defu fi dara chaque jour ay wax ay kii chaque jour ñu koy nommé ay meilleur maire mais nekkul meilleur maire yaa ngi dégg il sapeur yaa ngi dégg nga ni état bi non merci soutien boo xam te ni ñun dañu war am soutien boo xam te ni dafa war a jóge ci maire bi yéen a ngi dégg mais mënuñ nekk chaque fois ñu laisser ñu à nous-mêmes ñuy sonal suñu bopp c'est pas normal loolu c'est pas normal sonn nañ nag ci ndox bi instant bi nii solution définitive lañ bëgg soxlawuñ sax ay moto pompe soxlawuñ ko parce que fanaan nañ ci ndox bi yeewu nañ ci ndox bi suñuy famille tas nañ ndax lan ndox bii sonn nañ ci quoi solution définitive lañ bëgg loo xamante ni tey jii nii xoolal affaire ndox plan Orsec soxlawuñ ko plan Orsec on n'a pas besoin de plan Orsec nañ ñu defal ay voies yu aérées loo xam te ni ndox bi su ñëwee dina am feneen fu mu dem ay moto pompe ak ay affaires yooyu noonu bëgguñu ko nañu wutal tali yu normal yoo xam te ni ndox bi bu ñëwee ñun dañuy dem liggéeyi ça fait des semaines yoo xam ne mënuñu dem liggéey. ah maire bi tegu fa tànkam. maire bi tardivement la fa ñëw. bu ñëwee ay joxe ay 20 000 ay 50 000 ñun dañoo sonn ci loolu. waaw nañu jàppale ci loolu quoi vraiment. waaw mais commandant baa ngi déglu leen non 3 secteurs la. waaw 3 la. 3 secteurs. ça veut dire mbedd mu mag. ñun ñoo fa nekk kii mën a nekk responsable. jàkkay Baye Mass mooy roxu bi. kii mën a nekk responsable. beneen secteur bi ñoom amuñu fay élément
mooy 3 zones yi nga xamante ne nii moo ëpp problème. ndox fa la ndox mi ëppee. depuis vendredi ba léegi. amul douche. amul sangukaay. amuñu fu ñu fanaan. y a une famille boo xamante ne nii sur la terrasse lañ baas. tu as vu gis naa la sax si biir. loolu mooy suñu problème. maintenant tey sapeur bi dafa ñëw chaque jour dama koy interpeller ne ko dañoo soxla benn capteur boo xamante ne nii moom moo gën a mag machine bi ñu yor mu xool machine bi ne ma capteur bii nii 80 la boo amee bu 100 bi moom moo gën. tey mu ñëwaat ñu ne ko tey doo fi jàll parce que boobu ba léegi yaa ngi jàll te defaloo ñu benn solution dañoo bàyyi ci ndox mi ak suñu propre moyen 3 millions laa la wax 3 millions de francs boo ñëwee da nga gis preuve yi maa ngi ak ay facture ak lépp dépensé nañ ko suñu koñ kese ñun gis nga suñu bilan mu ngi nii non taxawal rek bilan mu ngi nii may ma yeggali rek may ma yeggali li waral problème bi laay wax léegi biñ ko waxee loolu mun nañu boo leen demee camp ba jox ma benn numéro de téléphone un certain góor bu nekk camp wu Géejawaay mu ne ma boo demee am na benn capteur bu ma teg foofu noonu longueur 6 mètres boo ko jëlee ñëw dugal ko ci machine bi mën na xëcc machine bi sans problème ma ne ko d'accord mu ne ma ñun bi ñuy ñëw fii nii Yeumbeul Sud bi ñu fiy ñëw waaw. Allô, commissaire. Allô, commissaire. Commissaire. Allô. Monsieur Dubalou. Allô. ñu yeggali. waaw. Ne pas être trop long. waaw. Vous savez que waaw. le problème d'eau est national. C'est partout. C'est partout. Oui. Voyez là. J'ai vu. Voilà. Mais il y a une manière de régler une situation. Vous avez besoin de capteurs. Il y a les autorités administratives qui sont là. Allez-y voir le préfet. Avant de faire quelque chose, allez-y voir les autorités administratives. Vous solutionnez le problème, vous marquez le problème. Là, je suis en contact avec le commissaire. Attends, c'est le commissaire qui m'appelle comme ça. Pour ne pas vous couper. Ouais, attends que je termine. Le sous-préfet lui-même. Ouais, attends que je termine. Il y a une chose. Le fait que vous barrez la route comme ça, c'est pas bon. Il y a des gens, des malades qui sont à l'hôpital. On est fatigués, nous sommes tous. On est sensible à vos problèmes. Mais il faut passer par la voie normale. Alors déjà, allez-y voir le sous-préfet. Le sous-préfet, il est venu. Attendez, vous l'exposez le problème, il va solutionner le problème, ça je ne le cache pas. En attendant, le commissaire est en mouvement. Le commissaire arrive. Le commissaire est en mouvement. Oui. Ce que je vous exhorte, laissez tout. Moi, je vais contacter les autorités administratives. Ils vont régler. Vous voyez que moi je suis là-bas. Mais il y a une manière de régler le problème. La violence, D'accord. D'accord. Ce que je veux, c'est le mouvement. Moi, je vais contacter le préfet. Choisissez 4 parmi vous. Allez-y voir le préfet. Je vais dire que allez vous voir. Oui. Nous ne voulons pas de violence. Nous ne voulons pas qu'il y ait des intrus, des gens qui profitent de l'occasion. D'accord. Autre chose à dire. D'accord. D'accord. Sapeur bi ñëwoon foofu sant lan la. loolu laa ko wax ni wax naa ko mu dégg ko. D'accord. Arrivé au niveau du préfet. Oui. Vous l'avez dit ce que vous avez dit au chapeau. Oui. Waaw. C'est que le problème Léegi vous savez comment faire, non? Djibril Diop. Djibril Diop. Oui. Allez-y avec 3 de vos homologues. Oui. Allez-y avec 3 de vos homologues. Voir le préfet. Vous lui exposez le sous-préfet. Celui qui était venu ici. Vous lui exposez le problème, il va le régler. Ça, pas de militaire, il va le régler. Faites ça au lieu de barrer la route. Jeter des pierres, c'est pas bon. Yeumbeul, c'est pour vous. Si vous refusez Yeumbeul, c'est pas de vous. Moi, je suis là pour vous. D'accord. Vous voyez que depuis 2 semaines, je suis là. Je parle avec vous au téléphone. Voilà, allez-y, faites ce que Moi-même, vous avez remis 40 litres, 400 litres d'essence. Mais le problème est que il va falloir qu'on soit vraiment Attendez, responsable. D'accord. Discuter. On voulait juste passer une information. L'information est passée. Maintenant, on dégage la route. Les gens aillent au travail, continuent le travail. Nous, on y va directement au niveau de la sous-préfecture, voir quelles sont les conditions. Nous aussi, c'est pas la peine de forcer ni quoi que ce soit. Ça aussi, c'est Moussa Diouf. Moussa Diouf. Non, barrer la rue parce que nous, ça fait plus de 8 jours que nous sommes dans les eaux. On a essayé de contacter tout le monde. Le mal a été que quand on a eu à approcher des sapeurs-pompiers, le sapeur nous a dit, je ne sais pas si c'est un capitaine ou un sergent, que c'est la municipalité Yeumbeul Sud qui a dit qu'il va s'occuper de notre zone. Et eux, ils n'ont qu'à aller dans une autre zone.
Et ça fait imaginer que la municipalité dit qu'il va régler notre problème. Ça fait 8 jours qu'il ne peut pas régler ce problème. S'il ne peut pas régler notre problème, il n'a qu'à mettre les sapeurs-pompiers à notre disposition. Les sapeurs-pompiers, on va travailler en étroite collaboration avec eux. Tel n'est pas le cas. Vous ne pouvez pas régler ce problème, vous ne dites pas aux sapeurs de venir régler ce problème. Maintenant, comme on patauge, imaginez, on consomme presque 100 000 francs par jour pour carburant. 100 000 francs. Eux, ils ont collecté 3 millions. Ces 3 millions ne suffisent pas. Des jeunes qui ne vont plus au travail. Il y a des familles, nos familles sont dispersées. Certaines sont au nord, certaines sont au sud. Donc nous voulons que ce problème soit réglé. Et que pour que le problème soit réglé, il fallait qu'on barre la route et faire passer l'information. Comme l'information est passée, le commandant, pour dire vrai, il travaille en étroite collaboration avec nous. Parce qu'il était venu avec le sous-préfet pour nous remettre des bons d'essence. 40 litres de bons d'essence. Nous avons épuisé le même jour ces 40 litres de bons d'essence. Donc ce qu'il faut faire, c'est au niveau supérieur. Il faut que l'État réagisse, qu'il sache que nous sommes inondés depuis 8 jours. C'est ça, c'est la raison pour laquelle nous avons barré la route, mais nous l'avons fait d'une manière pacifique. Parce que nous avons dit aux jeunes, il ne faut ni cacher, ni faire quoi que ce soit, ni aussi saccager l'état civil. Parce que nous avons besoin de l'état civil. C'est la raison pour laquelle nous sommes là. Maintenant, le commandant nous a dit d'aller vers le sous-préfet pour que notre problème soit réglé. C'est ce que nous allons faire, voir. Non, là c'est l'État dans sa globalité. Parce qu'on ne peut pas dire Balagay sans l'État. Mais si l'État donne des moyens pour la commune de Yeumbeul Sud, Balagay ne peut pas dire aux sapeurs-pompiers qu'ils gèrent un secteur bien déterminé. Et que nous qui habitons dans ce secteur, nous savons que rien n'a été changé. Si nous ne cotisons pas 100 francs, 1000 francs, 10 francs, nous n'arrivons pas à acheter de l'essence. Donc si ce gars nous dit qu'il va régler ce problème et que les sapeurs-pompiers passent tout le temps devant nous et ils passent dans l'eau pour pouvoir passer, est-ce que là on va l'accepter? Nous n'avons pas l'information parce que nous avons été toujours pacifiques. Nous travaillons en étroite collaboration, encore je me répète, avec la municipalité. Mais si cela éclate et que tout cela c'est à cause d'une décision d'une seule personne qui a dit aux sapeurs, hey, épargnez ce secteur, je vais régler ce problème et qu'il n'arrive pas à la régler, notre réaction ne devait être que cela, c'est-à-dire aller au niveau de la municipalité, montrer les douleurs que nous... Vous allez à la rencontre du sous-préfet. Non, non, on n'envisage pas cette situation. On n'envisage pas cette situation. En ce moment, Nini, situation Bob, envisagez-vous. Parce que si l'État met les moyens pour nous dire les sapeurs sont à votre disposition, nous nous ça, dem ci sous-préfecture, c'est une femme solution. L'uni la rapidité de la réaction de l'État, mais pas de dire qu'ils ne vont pas réagir, parce qu'ils savent qu'ils ont l'information que nous nous pataugeons. Donc nous l'on l'en fait. Amuñu sax xel ñaar na duñ fa dem suñu problème réglé wu. Situation bi mooy am nañu 8 jours ci ndox yi kenn arrangé wu ñu kenn deful dara gars yi ñu ne on coupe non c'est le groupe qui prend le dessus sur nous. Donc on était délégué par le groupe, on y va. On est remonté contre Baragay. C'est le problème. Premièrement, c'est contre Baragay. Moi, personnellement, je suis de Yewwi Askan Wi. J'ai assiégé les bureaux de vote pendant les élections. Donc, non, même une minute. Gis nga nit xam nañ li nga mën ak li nga mënut mais Baragay ne dit jamais la vérité. Man nekk naa ak nit ñu woo ko téléphone mënuñu ce soir même ça fait déjà presque 5 jours sapeurs-pompiers dinañ ñëw joxe naa ko ma Korea 150 000 dinañ ñëw jusqu'à présent zéro ñun suñu dëkk mosuñu faa gis Baragay depuis inondation yi commencé ba léegi te pourtant pendant les campagnes ñëw na ba suñu buntu kër man ñëw na ba fekk ma toog mu jox ma loxo est-ce que xam la tey aujourd'hui bu fekkee mënul sax dara mu ñëw compatir sax war nañu carrément que man ñun bëgg nañ mais mënuñu lii lañ soxla yaa ngi dégg moo commandant excuse-moi ñun maa ngi ñëw li ñu bëgg mooy gis nga plan Orsec lañ wax ana le préfet ana le maire dañoo gisul kenn Malick Gakou lañ fi gis la fois passé mais il fait ses campagnes parce que on sait tous que c'est potentiel candidat xam nga la donc li ñu bëgg mooy autorités yi li ñuy dund nañ ñëw xool ko au moins ba gis ci li ñu nekk parce que nit ki boo xamul ci li mu nekk doo ko mën a dimbali te jusqu'à présent gisuñu kenn loolu mooy suñu jiite acte bi ngeen def tey lan la acte bi mooy dañoo ñëw pour wane ni ñun lii la ñuy dund
yaa ngi dégg ñëwuñu pour violence ñëwuñu pour leneen mais nag bu ñu woowee ci violence ñu fekk si leen ci te li ñuy woote tey bu ñu ci wuyuwul ñu dellu ci lañ nekkoon parce qu'on a rien à peur amuñu lu ñuy ragal wasalaam. joxal maire bi joxal maire bi politique gu léegi ngeen fan ngeen jëm. presque sous presque bi fële. léegi police bi lan la nga wax. non xoolal Ismaïla instant bi nii dañoo nekk si yoon bàyyil bañ dem ba àgg foofu incha allah lu ci mënti am après ñu dinañ toogaat ak yéen incha allah. merci beaucoup. voilà booy léegi yéen booy yéen nii ngeen jëm dem leen nii wala. xam nga ñoom commandant bi dañ koo mën a tëb. kay xam nga commandant gars yi mënuñu ko jéggi parce que dafa nekk ak ñoom ci inondation bi. comprendre avant lii di xew. li mu mën mu ngi ko doon def ak ñoom. comprendre moo tax bu leen ñaanee foog ñu may ko. yaa ko wax loolu moo tax muy wax muy mer ah day lañu war a ba question politique question bu réglé woon boy alors naka mu mais Lamine solution bi du teer bi dal rapport yi ñoo war a ñëw samp ci kaw dal nii ngeen di baaree bi solution xaw naa bu ko sonn ngeen di def ñu jël rapport yi teg ko ci kaw tali bi ñun ñëpp ñu dem foofu delluwaat rek jëlaat mbalit yu gën a xeeñ mbalit bi sotti waa ko foofu noonu jëlaat ndoxu koñ bi yóbbaale ko sotti ndayal ci biir loolu mooy solution bi amul leneen wax naa leen ko nee naa leen boo amee ñoo ñu jàpp ñoo ñu yóbbu ñun ñii ñooy responsable man mii kaay jàpp kaay leen ngeen man ko sama koñ man maa mobilisé ñëpp ñu dem kon nag affaire na jàll vendredi tey mënoo liggéey lii daa jaaduwul quoi vendredi ba vendredi tey mënoo liggéey ma yëmbale saaga non amul benn sama yaram moo tàngoon rek. da ngeen di jël kay dem leen ay yoon yoon. ay nañ dem ba ci ndox mi fii daa wow. non nee na gisul daal lu ko am moo sul ay daal lu ko ñu bàyyi la nga présenté waaw man maa ngi tudd Fallou Mbaye dëkk Yëmbal ci mbeddu mag bi li ñu métti woon tey bañ dem mairie ba mooy gis nga ndox maa ngi nii suñu kër yi suñu yaay génn nañ amuñu douche amuñu fuñ añ barke alxuraan añ sax taaxatul ci kër yi depuis samedi ba tey kenn liggéeyiwul dañoo te ñun li ñu am nii pompe yi nga fi gis nii maam raaxool yi ñun ñoo dajale suñu propre maam li ñu amal suñu bopp ay 1000 francs 200
510 000 ku mën a joxe 200 000 joxe barki yàlla ba ma 3 millions ñu jënd suñu affaire ak suñu lépp Bara Gaye toog na presque 5 jours xaw ma 6 jours yoo xam ne ñëwul ci ndox mi keroog la fi ñëw jox ñu benn moto benn pompe électrique bu ndaw ak ñaari ndaw la sax benn bu xaw a mag ak benn bu ndaw loolu est-ce que mën na évacuer ndox bii nii Bara Gaye xam nañ lii du compétence am du compétence su maire mais ñun li ñu ko wax c'est simple na jéem a teg pression ci ci état bi wala sous préfet mi ñu talal ñu machine bii nii avant nawet bi di commencé dañ ko topp di ko wax dañ ko wax ba sonn mais usine ndox daf ñoo gën ba ñuy taal seen bos di bàyyi suñu bos usine ndox gënuñ machine baa ngi fii tàqul mooy wàccee nab bi moo war a wàccee nab bi nanguñu faa dem moo ngi nii usine ndox baa ngi nii di tàq ñun suñu bos tàqul ñoom dañoo gën Bara préfet waxuñu dara lu leer waxuñu ko préfet ñëw na fi ñaari xam ñett ay bon xaw ma gaz wala yooyu lañ fi jox te loolu ci benn jour lañ ko taal mu jeex ñun liñ Bara Gaye ba fi ñëwee 50 000 la fi bàyyi ak ñaari pompe yooyu ñun liñ dajale ñun suñu biir laax 3 millions la ñun waa koñ bii gars bi ma bàyyi fen 3 millions jënd ay moto pompe am na ko ñoo xam ne ñoo leen doon aal ay pompe est-ce que loolu noonu c'est normal te maire nekk fi mais léegi tey ba fan ngeen fas yéene jëmal situation dëggoo li ma la wax du ñu bàyyi ba ñu ñuy jàpp par benn wala ñu ñuy rey par benn ba mu jeex yaa may dégg parce que tey jii nii mënuñoo nekk ci ndox mi ñoom ñu nekk seen jàmm di liggéey di tëdd di nelaw di togg añ di def leen bëgg ñun ñoo ngi ne amatu dañoo yor ci dara lu ñu yoroon yëpp joxe nañ ko fii te xëyatuñ damatuñ fenn xaaruñu woon kenn ci lenn mais moom moo war a def réaction gi nga lii ni ñu def nii maanaam du dara de nuyoo la rek nuyoo du nuyoo sax romb la mais bés buñ duggee buñ deful réaction barki Serigne Saliou Mbacké dinaa réaction bopp ñëpp génnaat ñee man maa mobilisé fii ñee mobilisé fële ñu génnaat te buñ demaatee ful bi day gën a bari ñëwuñu nag pour amuñu violence taxuñu jug moo tax bi commandant bi ñëwee ni ñu wàcc leen tali bi ngeen ñëw ñu waxtaan ak moom dañoo dem ñu ànd waxtaan ak moom parce que ñun doxuñ ci violence xeexuñu xuloowuñ mosuñu cee xam yaa may dégg baax lenn moo ñu intéressé mooy suñu ndox bi jóge fi suñu yaay yi mën a ñëw ci kër gi suñu rax yi suñu doom yi ñu mën a continuer suñu liggéey parce que lii mënul continuer xam nga lii ñun amuñu compétence bu ñu ko dindee sapeur bi dafay jaar chaque jour duñu dig ay kiripin nag ñu koy laaj kiripin lañ ko laaj pour mu abal ñu ko laa la wax de une semaine mu ñuy dawloo plan Orsegos bi ñuy wax naan dugal nañ ci gisuñu suñu bopp agsiwul fii mais tali bi nga xam ne moom fi def aussi tali bi biñ fi def moo ñu gën a lor parce que fii daan na am ndox mais daanul mel ni dafa nañu tali ba tal ñu ay canal bàyyi waa ñële seen bas di sorti dem normal ñun ñu boole ñu fii ñun am nañ joti toog fii di xaar 2 voies yi nii pourquoi ñoom waruñu mën a jël canal bi xotti ko moo aw nii aw yoon jàkkee murit dem VCTR ba loolu gënul yomb que ñu ñuy boole ci 2 voies yi 2 voies yi kañ lay ñëw 2 voies yi man mii mën naa dem ba samay sëti yu du fi du ñëw musuñu kaa gëm te duñ bàyyi nag ndox mi mépp dañee duñ bàyyi de billaahi wallaahi duñ bàyyi ba am sapeur yi ñoo ñëw fii nii ñu kale leen ñu leen tey doo leen fi jaar tey nañ leen fi presque 1 heure de temps ñu leen doo leen dem parce que mënoo leen chaque jour di romb ndox di dem si ndox mel ni ndox dafa gën ndox ñu ne ñu Bara Gaye monsieur le maire moom moo leen carrément mbeddu mag bu leen ko laal dem leen ci kaw man mbeddu mag naa ko gérer lan la gérer mbeddu mag mais fii jeunes yi ñoom ñoo farlu rek mais buñ farlu woon billaay walaay kon yàqu na yàq parce que taw na lu mat 5 fois xaw ma 6 fois yoo xamante ni jéemul dara deful benn réaction toog fi mu toog billaay walaay keroog bi mu fi ñëwee ñu waxo mu ni xaw ma benn lana moo gaañu affaire yooyu c'est-à-dire nangu nañ dëj la nangu nañ mais billaay walaay tàllaahi suñu deful réaction gars yi dem nañ suñu deful réaction buñ jëlewul ci préfet lu leer nañ ñu toog ba suba gisaatuñ dara même chose te buñ demee xam nga dañoo dem tey yàquñu vitre laaluñu këyit defuñu dara ay mbalit lañ jël ak ay ndox sotti ko ci biir maire bi loolu lañ def parce que maire bi duñ ko yàq suñu maire mais buñ demaatee suba buñ demaatee kenn du liggéey billaay kenn du liggéey léppay taxaw duñ yàq dara nag parce que maire bi suñu maire këyitu buñ ko taalee suñu këyitu doom lañ yàq suñu këyitu rax mais maire bi kenn du liggéey te chaque jour buñ mënee nag bu dee ñoom mën nañ chaque jour buñ xëy génnee mbalit amul problème buñ def dara réaction ñun heure buñ xëy dem tibb suñu mbalit sotti leen ko fa rek loolu la am ci lu may wax waaw barki Sëñ Tuubaa mbalit ci koñ bi yëpp suba incha allah dinañ leen jëlaat dajale leen toog di leen xaar su dee moom am na ñu koy sotti raxasal mbalit jarul sax muy def réaction mais bàyyi chaque jour bu ñëwee sotti tibb ndox mi sotti dem suñu yoon mu ñëwaat ñun xëy bi dañ koy bàyyi màggal gi sax duñ fa dem waaw